mbokk yi bakkan bu sax ci mooy yàlla lu koy fóot ah wax leen rek benn ma dégg tuub ci lay taxu indi astaghfirullah du tuub waaye ah astaghfirullah kenn du ko tuube ah kenn du ko tuube ci jëf tuub bala nga koy def da ngay delloo yëfi jàmbur la la tax di tuub da nga koy delloo ba borom jot ci ba pare nga yor sa kurus tuub waaye delloowuloo dara toog ci yëfi jàmbur di tuub fa nga jëm bu dee julli yu bari yoo manqué la jullil ba sa xel dal nga yor sa kurus tuub bu dee xàqu jàmbur la delloo ko ba pare ñëw jël sa kurus tuub waaye delloo woo dara bëgg di tuub foo jëm xëppoo ndox dafa tax set taxula set boo xëppoo ndox dem sol yëre yu weex boo ko sumee ca biir moo tax bari na ñuy jël astaghfirullah te astaghfirullah wallahi mbokk yi ku koy wax te yoroo benn bor yoroo benn xaq doo jóg mukk ci am wërsëg da nga koy am ba keroog ngay pare waaye toog ci yëfi jàmbur ba pare yor sa kurus naan astaghfirullah Seydina Cheikh nee nañu mu ngay layal boppam am na benn lettre bu mu bind nee na man daal gaañ yi xaw ma ku leen gën a ñeme yàlla nee nañu ku jàpp tariqa bi ak loo def ci bàkkaar tariqa bi dana ko garanti Cheikh nee na dugguma ci wax jooju nee na ñaan na boromam ba ku jël yëfi jaambur yàlla dégagé la ci tariqa bi lettre bu wér la indi naa ko fii demoon naa pour bëgg ko jàng waaye xaju fi te xol yi day wow alquran moo mën a faj nit ak baatu laa ilaha illa allah xam nga gaañ dañu naan laa ilaha illa allah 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 kon ku fi nekk laa déedéet illa lu dul déedéet déedéet lu dul déedéet déedéet lu dul déedéet laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah ma gis nga manqué na manqué na manqué na manqué na manqué na ban moo laa ilaha illa allah ban moo ci turu yàlla lan moo ci turu yàlla ci araf yooyu haa kubéer gi mooy turu yàlla haa ban cëre ko tudd ci sama cër yi haa hawaa ii la lépp air la du turu yàlla kenn mënu ko tudd du laal cëru doomu àddama ëpp na ko moo tax boo ko bloqué booy pare di mar di naan leer gi dem moo tax boo ko bloqué rek mar da nga koy jéem a génne laa ilaha bu dee kii nag bu dee ci xëy la illa allah laa ilaha illa allah la dënn bi da ciy ànd waaye laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah ñu naan allah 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 dënn bi day yëngu bu ko defee astaghfirullah asma la si asma yax la yàlla du yax astaghfirullah asma la si laa ilaha illa huwa alxayu wala haadi wala haadi wala haadi wala ni dañ koy jàng mbir yi waaye tëb rek xam nga man mën naa dawal yow mën nga dawal man aw ma permis yow am nga permis ku ci gën a assuré ki am permis te dañ koy jàng waaye du jege micro bi rek téye micro bi rek ba kañ nañ na wér aussi wasifa boo ci génnee di nga am coono boo xam ni bala te itam wasifa pare rek jóg baaxul seetal fi nga demoon ba dellu si waaye jóg rek wasifa pare rek jóg wasifa jël sa ndox naan kanam yi day gën a lëndëm rek te doo am leeru kanam doo am leeru yàpp yooyu yëpp dafa baaxul ci nit te it ci sikkar fu mu toll na yëg ni mu ngi ànd ak yàlla fu mu toll na yëg ni mu ngi ànd ak yàlla
fu ngi toll na yëg ni dal loolu ngeen di wax stable xoolal réew mi li ci nekk ci ay jàkka di sikkar guddi ak bëccëg te réew mi stabalul réew mi stabalul fu stabilité nekkul jàmm dana fa am jàmm du fa am fu jàmm amul développement dana fa am ah kon nag sañ seetu ji def mbokk yi waaye du ci xëy rek téye micro bi rek astafurlah asmalla si laa ilaaha illa huwa xayu looy sàqa mi jaru ko saboté wu ma dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan waaye du saboté du bu leen ko jàppi mukk saboté sañu ma ko waaye dañu bëgg ñëpp aw ci yoon seen maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz daf ci daan sonn da ci daan sonn du ci am kersa ku mu yëg ni yaa ngi yàq mu woo la defal nangam gaa ñi dañ daan téye ci Tiwaawan naan asman la si mu ne man de sëñ Babacar jaaxale naa yow yaa ngi déglu wasifa bi di tégg ñuy tuddee yàlla yax te yàlla fan la nekk bi yax astafurlah asma allasi asma alima alladi alfatixi maanaam fatixi lima uflixa wal xatmi yal nañu yàlla defal tawfiq bu ko defee géewu wasifa géew bu rëy la Seydina Cheikh daan na def balaa nit ñi di toog mu xamal leen kan mooy yàlla wax leen ni yàlla bokkul ak Seydina Muhammad dara ba pare mu wax leen kan mooy rasulillahi bu ko defee ci biir wasifa bi di nga yëg yàlla di nga yëg yonent bi di nga yëg li tax ngay wasif waaye wasifa ba pare te yëgoo ca dara amul benn jeexital du ci sa xol du ci sa xel du ci sa dara pare rek jóg dem doo ko yëg mukk mu ngi mel ni lekk gu amul vitamine da ngay lekk bi bëgg a dee rek waaye ba toll na la neex nag fekk wéroo buñ lay puus lay daanu bi anfusana bi anfusina nan la ñuy yare sunu bopp ñun ci sunu bopp nit ki day xool boppam la cay yàlla bañ mu jéem ko génne ko mu set mu di ko def ndànk-ndànk ndax tarbiya ruuxiya ci tariqa bi la fekk baax dama wax ni xawma lu sëriñ Abdou di indi moo tax yooyu point ñëwuma ko laal waaye ay xale ngeen yéen la yàlla soxla yéen la seytaane soxla yéen la àdduna soxla yéen ñi àdduna soxla tariqa yàlla soxla leen seytaane soxla leen jox leen yàlla seen bopp